gewelo kainu bakk mambu sabale kadi sangub jigéen ña moo jara faale gewelo kainu bakk mambu sabale kadi sangub jigéen ña moo jara faale amuloo ndend soxna jaara amoo maas diina jaa tax nga gën jigéen ña rawi maas jërëjëf jar nga sant mambu sa jaara kula santul du gor nde yaay ndey daara li nga liggéey ci diine ñépp ko seede takka gën ñépp yàlla yow la ko sedde Mbàkke ak waa Musoobe ñépp ngi tedde ca sa liggéey bu rëy ba kenn du ko wedde sa ngëneel yaa ngi walwale ak a baawaan maratun xiifatun sa sëddu fi yalwaan ne nga fonke sa diine noonu nga fonke sa sëriñ moo waral defoo fi lu manke bu sa yow doy nga tiitarub Poroxaano li nga root moonu mandi dun Coroxaano bu sa yow doy nga tiitarub Poroxaano la nga root moonu mandi dun Coroxaano ca sa pas-pas ba ak sa yitte ju rëy ja bu sa baale nga feeñale magi mag ja danga dib jant maam ca leer ga nga niite sëriñub Seex Masamba may yaddu bette danga dib jant maam ca leer ga nga niite sëriñub Seex Masamba may yaddu bette ka defar Cerno Faati ak Ibra Faalo ku ko boot am nga cër bu fawqa rijaalo ka joxi may borom ngërëm ya fa gaawaan la mu tibbal borom la gan ma nga baawaan na mu def Seexi Abduloo ma fa ndaamoo na la def Seex Masamba Jóob ma fa saamoo sëriñub Seex Mandumbe yaanu ko baaxee bu sa yow yaanu baaxalal ñi fi baaxe jërëjëf soxna jaara war na ko am ngor lu fi waay am ba koy ndamoo dakko ko cër bu sa baale jigéen ñi war nañu la roy woya fak wayta xay sa jikko la doo rëy kala may yu rëy la may la ku nuy roy danga ko jox sa lépp jaara musoo moy ba mu seddee la siñ bu mag ba fa Tuuba sëriñu bu Samba Jaara Mbay géwelam ba na mu def Samba Jaara Mbay ba mu koy way na la def Seex Ibrahima Jóob ba mu koy way aka neexoon mu def ma nit bu ma koy way lu ma way saf ko moom mbërëm ya ko daa way budduloon njàmme Babakar Jaxateey way bu sa baale sa doom ji moo kërëy may sëriñub Cerno Juuf ma siiwe falambaay ka defar seex bu mag ba Daaru Xasan Njaay bu so yaar bu so raayam nga neel ba jël nga ko yaayay bu la neexee ndamoo ko yàlla dala fay bu so raayam nga neel ba jël nga ko yaayay bu la neexee ndamoo ko yàlla dala fay
jërëjëf jar nga sant Mambu Sajaara kulla santul du gor nde yaay ndey daara jërëjëf Seexi Muntaxa sunu mbég mi guddalu fanta wernde yaay sagu réew mi danu la sopp Mbàkke ndaxte sa mbaax gi ku ko xool gis ko lamb daj dëgg gaa ngi jërëjëf Seexi Muntaxa sunu mbég mi guddalu fanta wernde yaay sagu réew mi sagganoo soofuloo sewoo Mbàkke Balla danga dib sag di sang loolu lu wér la fu nu tiitee dembaanu gis lu nu jaaxal bu nu geesoo ba yam ci yow sunu xel dal rëyuloo diisuloo wayaf nga amuk dal te bañoo kenn sonnaloo ñi nga àndal danga noo dolli Mbàkke wan nga nu yoon waa desaloo booyaloo seetal nga sa sas waa danga dis gor di garmi Mbàkke di jàmbaar fu nu déggu murit de bay nga ca sawaar kilifa ngi ku baax ki kenn du ko laajte kilifa ngi ku baax ki kenn du ko laajte ku ko am xam ko ngoy ko gën di ko wecce sunu mbaaxu xalifa bi dafa yéeme ku ko gën sunu mbaaxu xalifa bi dafa yéeme sunu mbaaxu xalifa bi dafa yéeme ku nu koy dendaleel gisun ko ci réew me yal na buur yàlla bàyyi lak sunu gaal gi ba nga sottal sa yéene yaay sowe gaal gi yal na buur yàlla bàyyi lak Sénégal gi ba nga sottal sa yéene yaay sowe gaal gi ku ni amiina yal na tabbi ci ñaan gi ku ni amiina yal na tabbi ci ñaan gi amiin ku ni amiina yal na tabbi ci ñaan gi mucc wér raw sa maas ya am ci cofeel gi jërëjëf Seexi Muntaxa sunu mbég mi guddalu fanta wér nde yaay sagu réew mi Mouhamadou Lamine Bara Gaye Abou Mariam ñoo ngi tuub de 76 874 77 74